ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi di suivre seen bi di LTS ñu dellu si waat rek ci jàngat bu ndaw ki nga xamante ni moo di Aïssata Tall Sall moom ma ngay xamle ne même bu CEDEAO jëlee beneen décision bu bokkul ak li ñu bëgg du tax ñu réintégré waat président Ousmane Sonko ci liste électorale yi maanaam Aïssata Tall Sall moom teel na joxe maanaam li mu bëgg teel na ko wax. ndax bu taxawee ne beneen juge bu jëlul juge bi nga xamante ne moom lañ bëgg jël li mu jël dañ koy jël sànni fële kenn du ko jëfee maanaam ci misaal moom loolu la wax mu leer te moom day dafa war a xam ne comme ñoom seeni juge ñoo jëloon ne Ousmane Sonko dañ koy daan 2 ans ñu ne ay contumace yu kenn xamul ne dañ koy génn ci liste électorale bi ñu waxee lan lañ wax justice moo ko wax comme justice moo ko wax nag dañ koy def. te booba définitive gul àtte bi définitive ñu ne comme justice moo ko wax rek dañ koy def juge bu mel ni ñoom comme ñoom nekk juge comme ñoom ñëw def àtte ne Ousmane Sonko nañ ko delloowaat ci liste bi kon ñoom waroon nañ a am ngor am jom am lu ñu jomb am lu ñu ruus daal di nangoo la juge ba wax daal koy defaat ca ne mu gën a gaawee bu ñuy def seen recours ñu topp seen recours. mais ñàkk jom ak ngor ak fulla ak fayda moo waral ñoom ñu nekk di def seen yi ñuy def nekkuñ ci dëgg te mosuñu nekk ci dëgg ci ay tappale ak i nar képp ci lañ nekk ndax bu nekkuñ ci dëgg lii lépp du am ndax Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne lii ñu koy toppee di ko teg suba guddi bëccëg ngoon di ko lor di ko teg ci ak njabootam dara ba dara booloo jeexul ci dëgg naa fekk yi dong ak ñi nga xamante ne du ñu ay waxkatu dëgg ñoo fi des nekk di ci wax di ngar-ngari ak seen yenn propre média yu nga xamante ne ay média propagande lañ di wax lu dul dëgg di kàcc suba ak ngoon ndax li ñu wax ni bu fekkante ne ñoom am nañ dara loo nga xamante ni ñu ngi koy rus wala di ko jomb waruñ si woon sax taxaw di ci ba ciy wax kon ñoom tey amuñu lenn lu ñu rus wala lu ñu jomb duñ wax dëgg te duñ ko jëfe ci ay kàcce ki tappale képp si lañ nekk ndax liñ te président Ousmane Sonko amul lu ci nekk dëgg dara du ci dëgg ay sos ak ay nar képp la kon tey buñ taxawee fii naan beneen juge bu fi àtte leneen lu nga xamante ne bokkul lu suñu juge yi ñu bëgg àtte duñ ko mos a accepté loolu ñàkk fayda ak ñàkk jom moo leen ko yóbbee ndax ñoom bu fekkonte ne ñeme nañ jàkkaaru Ousmane Sonko ci terrain politique bi mu leen di woo ak débat yi mu leen di woo ak ay discours yu pertinent yi mu leen di woo mais pas nga ñëw nit ku la andil discours wala mu andil la lu nga xamante ni débat la woo nga taxaw di ko saaga di ko xas di ko tuumaal yu ñàkk fayda yoo xamante ni leer na leen ñoom ne Ousmane Sonko lii xalaatu ko sax ba koy def ñoom ñëpp amul kenn ku nga xamante ni jege nga Ousmane Sonko ci baaxaay amut. Ousmane Sonko du seen morom fii du seen morom fenn moo leen gën fuuf ndax yéen du ngeen ay gor ay jaam dëgg ngeen ndax biñ leen di jox réew mi dañoo jàppoon ne yéen bu ngeen ñëwee lépp lu nga xamante ne ay tappale woon ak i nar ak i kàcc di ngeen ko fi jëlee mais da ngeen ñëw gën ko renforcer ne ko riigu nag toog ci ndax du ngeen wax dëgg du ngeen jëf dëgg suba bëccëg ngoon yéen a ngi ci ay nar di kàcc di sos Sénégal yi yëpp dem nañ ba xam ne li ngeen di wax dara du ci dëgg ay kàcc rek la. li ngeen di wax lépp xam nañ ne amul lenn lu ci am mais ngeen continuer di kàcc di dem ay mag jëmm ngeen yow Aïssata Tall Sall magum jëmm nga waroo fi taxaw di wax te yow dafa am combat boobu mu ne woon ba nit ñi jël respecté la tey nga dem jaay sa bopp yow da nga dem jaay sa bopp ngir lan liñ lay jox ci deretu askan bi ngeen di muucu deretu askan bi di toroxal askan bi lu ñaaw lu ne ngeen teg ko ci kaw askan bi ngir lan xaalis bi ngeen di am te xaalis bi ngeen di am ci askan bi ngeen koy jëlee te jëleewul leen ko fu jaar yoon ci ay tappale ki njuuj njaaj képp si ngeen koy jëlee ba pare bëgg taxaw di rey nit ñi ak i wax bu dul jeex ku yëngu ngeen tëj ci kaso bi arrêté leen seen jaaxaan yi ngeen nekkee ñëpp xam nañ ne yéen nekku leen ci dëgg te li ngeen nekk dara du ci dëgg li ngeen di def dara du ci dëgg ñëpp xam nañ ko lenn kay moo am ku ci ñeme wax ci ak ku ci ñemewul wax noppi wala ku naa fekk ànd ak yéen